ñu ngi ci jamonoy nawet nit ñaa ngi ñaan taw di ñaan ndox te ndox mi nit ñi moomuñu ko gàncax gee ko moom gàncax gi jur gee ko moom bu ñu lekkee am meew yàlla industrialisé ko muy une industrie laitière buy dox ci kaw suuf si di déplacé wu yàlla di ci liggéey mu lekk ci ñax mi nga ratt mu génnee lu weex tàll lu wuuteeg ñax mi te la mu fekk ca biir ba benn melokaan walla la cay xet topp ko yàpp wa rafet lool der ba rafet lool ñu rendi te la jaar ca baat ba bu rëccoon jaar ci sa baaraam nga wiccax sànni paaka bi kon bu dul woon ndigalal yàlla nga fekk luy dund te ngeen bokk boroom te bokk leen ndey ak baay te sa ruux ak ruuxam yàlla mënoon koo lënkale ba boo rendee ànd ak moom dem boo fekkee ku mel noonu ci kaw suuf nga jëfandikoo ko ci ndigalal yàlla boo ca noppee war nga xam ne yow it yàllaa la moom maam Maodo ci anam boobu la ñuy jàngalee yàlla anam boobu nag ci la ñu fàkkalee tool boo xam ni kenn ku ci nekk boo ci nattee sa bopp ki nga ci fekk di nga yëg ni moo la gën te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy nuyu waa ONAS ñu jóge ci seen directeur général Mamour Diallo mu taxaw ci taxawaay bu am solo ci gàmmu gi ñëwal na fi boppam ànd ak ministre am ñëw fi toog fii ngeen toog tey bi mu demee am na lu bi mu ñëwee am na lu mu fi fekk xam ne am na lu ko ci war moom waaye la ko ca war du moom jëmmi boppam moom moo ko def waaye réew mi liñ ko ci dénk la jël xam ne ay nit a fiy daje mu seet ku sell ku wér ku wóor mu teg ko ci loxoom xam ne bu jaaree ci loxo yooyu dana yegg fi mu war a yegg muy Cheikh Seydi Aboubacar Alhaji Abdoul Aziz mi toog ñu leen di sant ci tànk yi di leen sant ci teraanga ji ndax nit bu ko yàlla joxee lu ëpp dépense am na ci rukum ko yónnee moo tax fii lu fi ñëw rek àddunaa ko bokk yal na leen yàlla fay yal na leen yàlla suturaal yal na leen yàlla jàmmal li ONAS nas ci réew mi te nga xam ne nawet bu nekk ñëpp di ko jooyandoo yal na leen ci yàlla fekk te defal leen ci ndimbal sëriñ bi mi ngi leen di fàttali ni. Global sourcing on the go. Over 200,000 suppliers. 1 cent sample available. ren di xarum tabaski ci Ndakaaru bëri na problème yu muy indi avant hivernage ci jër deru xar yi sànni ci caniveau yi à l'heure actuelle les immeubles flambent à Dakar waaw bu fekkee ren di xarum tabaski ci këru suuf moo indi woon jafe-jafe bu ñu tabaxee mu jëm ci kaw fan la nit di rendee bàyyi leen ci xel kooku na ci ONAS bàyyi xel la ca gën nag mooy ngeen jéem a fexe ba ku yàlla di jox réew mi ëllëg na jéem a ut benn tannerie bu mag def ko ngaay fexe dundalaat la coopération entre le Sénégal et le Maroc sëñ Habib a ngi nii tagal mbaxanaam mu rafet muy benn Youssouf fi mu nekk ni marocain la sénégalais la te boo seetee Marrakech yi daal lu Maroc la kon ñun coopération bi ñu ngi koy dund. waaw si Malick waaw bu ko defee ñu ut benn abattoir bu mag def ko ca Louga ñeenti millions juróomi millions ñaari millions ñetti millions nga def ko ci sa poche dem Louga dem Daara Jolof amoo hôtel boo fanaan amoo banque boo ko def dem bàyyi ko ci loxo pël yi dàq say nag ñu ñëw nag yooyu bala ñuy génn ca Louga waroon nañ leen faa rendee dans les règles de l'art jël fa der ya mën ko acheminer indi ko ngaay bu ñu rendee tabaski jour bu njëkk bi sëriñ bi nee na mu am ñu def collecte yi ku bëgg a jaay sa der sax ñu jënd ko téeméeri dërëm yóbbul la ko dem yóbbu ko seeraas deuxième jour bi ñeneen ñi dem tabaski ñeneen jël relais bi la ñu dajale ci communauté boobu yëpp ñu acheminer ko yóbbu ko ngaay bu ko defee lompul cil maxa mbaakool
Daaru Musti Daaru Marnaan ba Touba jamono yi ñu toll ci màggal gi luñ fa rey ci nag der yooyu war naa mën a ñëw ngaay bu dee Tiwaawan war naa mën a dem ngaay bu ko defee xale yi am fu ñu toog am luñ jàpp ndax loolu la ñu xam ak yu ko nuru nag pour bañ a dugg toujours ci mbir mi kon loolu na ci ONAS bàyyi xel moo gën rek bu leen di sànni mbir yi ci caniveau yi da ngeen di fexe ba récupérer ko loo récupérer ba téye ko dootuñu am luñ ca sànni ci kaw nag itam ñu ut nag machine boo xam ni buñ ko jubalee penku te mën koo rend ci sharia mën nañ caa rendi téeméeri xar bu ko defee ñoom ñu récupérer seen foofu der ya mën koo yóbbu bu ko defee consommation locale mën fee taxaw bu baax a baax a baax a baax yal na yàlla dolli sutura fay leen gannaaw loolu mi ngi nuyu mbokkam soppeem xaritam doomu baayam sunu papa Serigne Habib Sy wax na fii léegi benn wax bu am solo seede ko ci Cheikh Seydi Aboubacar Mouhamadul Mansour papa keroog am na sa benn njaboot boo ma yónni ca Dakar ñu koy tuddali doomam ca clinique ñaa keroog moom laa fa fekk papa Habib mi wallahi waaw mu taxawu ko taxawaay bu rafet a rafet keroog kaddu yi mu wax ci xalifa bi yóbbante na ma ko ci moom Pape Habib mi ba ma koy fàttali benn émission bu mu def ak taal ngol-ngol wax ca wax ju am solo ci wàllu histoire du ma ci ñëw Déthié Fall ñu ngi laa nuyu bu baax a baax ci turu Serigne Babacar Sy Mouhamed Abdoul Aziz Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Ahmed Aïdara ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi le syndicaliste Diayité Jante ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Soxna Bousso ñu ngi lay nuyu Fatou Blondin Diop ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi Alhaji Malick Ndiaye sunu maam ñu ngi lay nuyu ci turu Serigne bi papa ñii nag ñooy waa Yewwi Askan Wi tekki am na Yewwi am na tekki lu ñu takk Yewwi lu ñu yeew lu ñu tekki nag buum nga des ca baat ba lu ñu Yewwi nag buum nga des fa la fa newoon jóg fa buñ ne ku tekki xar mi buum ngaa des ca baat ba buñ ñëwee ci kër gi ne ku Yewwi xar ma newatu fa buum ngaa fa des waaw ñaar yëpp nag sunu borom tabaraka wa taala wax na ci wa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yàlla nee na bu ngeen bëggee ma tekki leen na ngeen sax ci astaghfirullah bu ma leen tekkee ndoxu taw mi wàcc bu ma leen tekkee jën yi tëmb bu ma leen tekkee tool yi naat bu ma leen tekkee ngeen jaay koomle poos yi am dara waaye bu ñu àggee nag ci laylatul qadr nag muy genn guddi wala muy ñetti guddi ci benn guddi laylatul qadri laylatul xayri ak laylatu salaami talaata layaalin fii laylatin waaxida yàlla nee na ku bëgg ma Yewwi la bu mu la fekk ngay nelaw ci guddi googu ci laa Yewwi gaa yi moo tax bu ñu defee dog yëpp laylatul qadar gaa yi duñ jàng astaghfirullah allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna foofu la ñuy ñaanee amnistie grâce tekki la amnistie Yewwi la laylatul qadri ci la ñuy ñaan yàlla Yewwi ñu dossier bi dara dootu ci nekk ba boo sëlmaloon fajar ñu fekk la fa nga toog ne la sa doom wala sa jabar am na doom léegi na xale ba sete ci yàlla yow baayam bi ko war a ngénte yéen a bokk yam ci yàlla ci setaay yàlla defal na la amnistie kon ñoom ci seen wax dañoo bëgg a amnistier peuple sénégalais ci lan kooku nag ñoom xam nañ ko ndax bari na waaye daal yàlla na yàlla def sutura yéen a xam li ñu yeew fu ñu ko yeew wax naa ko keroog fii
ci ne siggi jot na ma ni leen ay nawle de bu ñu àndee di jeex lenn lu ñu mënul a séddoo loxo yëpp ruur ci biir suuf si bu ko kenn dajee bu siggee sañ na wax ni siggi jot na ndax ma ngi te loxoom waaw kon yéen waa Yewwi Askan Wi yéen a xam fan la ñu yeewee yàlla na leen ko yàlla wan ba ngeen yeewi ñu ci darajey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ndigalu sëriñ bi mu leen di sant nag di leen gërëm ci moment bi nga xam ni moom ngeen choisir pour ñëw fii tey muy moment boo xamante ni kenn moomu ko kudul yàlla jagleel ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngeen bokk fi nag bokk goo xam ne diine leen fi boole ngeen bokk fi ci diine bokk fi ci wóllëre bokk fi ci ngor te tamit réew mi it boole leen fi kon sëriñ baa ngi leen di wax bismillah ngeen dal ak jàmm ñëw ngeen fi ñëwati fi yéen a ngi wax ñu ngi leen di déglu wax yi mi ngi rafet waaye fii réew mi toll nag pour daaneel wax ji sëriñ bi ñaanal leen ku yebu def sa slogan yii may bëgg a wax sori lu bon jege ku bon te bañ lu ñaaw sori lu bon jege ku bon te bañ lu ñaaw waaw waaw jege ku bon ba bëggee jege ku bon da ngay fexe ba xam nooy jaamoo yàlla ci nit ñi waaw boo jegewul lu bon boo ko soree bàyyi ko li nga fi bëgg a jële du fi jóge mukk boo jegee ku bon da ngay bañ lu ñaaw mooy tax ku baax defaru nit da ngay sori lu bon jege ku bon li la naqare ci naankatu sàngara ba nga koy génnee sa kër loolooy li neex yàlla ci moom ba tax mu bàyyi ko fi muy dund kon bu ko soofoon mu jëlee ko fi kon jege ko ndax li la yàlla roof moom la rocc ci moom ba tax taloo ko te bu ko rocci woon ci moom roof la ko nga tal ko kon ñi fi nekk njabootu yàlla lañu lu bon a fi ne waaye ku bon nekku fi waaw moo tax yàlla ne inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur bëggumaa yan kenn ndab li nga génn boo wootee ñu ñëw nga xool ña ñëwul nga defe ni sa daraja moom moo tax wala yëpp laa tax fekk déedéet yàlla bëggul kuy xool boppam bëtu ngëneel di xool nit ñi bëtu xeebeel bëggu ko minhu nee na xaj rek mbindeefu yàlla la te dañ koo ëmb la nampal ko nampal la boo ko nee jàkk sa xel ñaaw ci moom yàlla nee na bu boobaa la nga jot ci moom jël naa la gënoon ci yow def ko ci moom te yëgoo ko ndax ku xaj di topp te ngay fecc kóllëre mi ngi lay fàttali démb ku xaj di topp ngay fecc kóllëre am na lu mu lay fàttali loolu nag yàlla mi ngi ci njëkk a gàgganti nabiyullahi nuux alayhi salaam ci xel ma dafa xalaat rek yàlla gàgganti ko ne ko ah li nga xalaat ci xaj bi de xamuloo ni man maa ko bind yàlla wax ak moom moo tax gàgganti yëpp bi ci ëpp solo mooy gàgganti nit ñi intelligemment te nga touché intellectam waaw Sénégal nag muy réewum yàlla di réew mu compliqué parce que li ronu suuf si dafa diis li ciy dox diis te liñ defe ni dafa yàquwul ndax dafa bëri luñ defe ni lëndëm la fekk dañ koo lëndëmal fekk lëndëmul te yàqu bi mi ngi commencé ci kenn ku ci ne defe nga ni tey la nga jàng moo la may la nga am te jamono ba ngay biddanti am na ko daan fanaan ci ëtt bi daan wax ak yàlla ci yow loo yëgul ngay jàng di raw di uti di am léeg-léeg nga xëcc sax génn dem doxi am foo dem ñëw di yërnu ndànk mu làqu randalal la caaba ji dem taxaw ci ruq di la yërnu ngir di la sàmmal sa sutura waaye bu fi jógee nga xam ne waajee fi nekkoon ndax di nga dem ba ëppale ko te lam mënoon doo ko mën kon nañ delloo mag ñi li ñu moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.